moo tax gaa yu baax yi dëgg buñ musaa xëy maam kenn ku nekk ci ñoom bu guddi musaa jot am na wenn wird bu muy jëfandikoo ci guddi gi ci alquranul karim wird boo xam te nii ci ay rakk la koy julli loolu saxaaba yi dama leen jëllale taabi'un yi dama leen jëllale waaye jëlal rek ñu yàggul ñii dara nga xamante ni nii mën nañ ni ci suñ jamono am na ku gis ku leen gis ku mel ni Sëriñ Mor Jaara mi nga xamante ni nii kaamil bi la daa naafila guddi gu jot waaye ku mel ni Sëriñ Daaru Asan Njaay nga xam ne lu mu am naafila ko may Sëriñ Tuubaa daana def bu suñ daaru toogee ba jóg bay dem sëriñ bi daan ni cay kii de kum topp sa ginnaaw war ngaa góorgóorlu kon ñooñu ay gaay yu baax lañ yoo xam te ni àggoon ci suñu borom mooy mayoon lool keroog bi ñu indee suñ Mor Jaara di ko denc mu diis lool suñ Mbàkke ni xanaa kii du suñ Mor Jaara suñ Mbàkke bu so ni xanaa kii du suñ Mor Jaara ñu ni ko ax kay muy déedéet suñ Mor Jaara moom xamoon koy tollut nii ñu ni ko ay barkeelu lañ ko booleel moo tax muy dindi leen kii soxlawut benn barkeelu ndax ba ma commencé taxaw ci nit di taxaw ay nit ba tey gisaguma ku mel ni moom mii ci jaamu yàlla booba sëriñ bi bàyyi koogu fi